ñu éviter di contextualiser diine ji di jël diine ji di ko utal ab ruxa waxoon naa bi passé ni julli dëggantaan endroit yi ci kaw suuf yëpp ay milieu yu saint la war a doon ay place religieuse la war a doon ay lieu saint la war a doon Serigne Mansour moo ñu laajoon mu ne ñu limal leen ma dëkk diine yi ñu lim Tiwaawan Yoof Njaasaan Tuubaa et cetera mu ne leen lan moo tax boole leen ci caare gi ñu nekk xanaa ay jullit dañu fa nekkul lan moo tax caare du dëkkab diine wala lan moo tax mbaa du dëkkab diine moo tax ma ne kon jullit bi dëggantaan fépp fu mu nekk rek dëkk wala place bu sell la war a doon sama jarbaat jërëjëf place bu sell la war a doon bi maanaam maa ibri ci biir xelam na muy comporté woo jàmmalaay fépp fu mu nekk si kaw suuf noonu la war a comporté woo foofu ndax place ba du place ba du ko tëdd ca place ba ka mu doon mooy ki sos place bi ba bëri tiim ko fépp inna allaha kaana aleykum raqiba yàlla nekk na ci yéen aji surveiller kon yow da nga war a dund loolu naka Seydina Limaamu alayhi salaam waxee bu ngeen njortee ne gisuma wala jegewuma na ngeen xam ne yàlla aji kawe ji aji gis la aji jege la aji xam la te fépp fu ñu dem yàlla mu ngi ànd ak ñoom kon man loolu dootuma ko contextualiser fépp fu ma nekk rek damay mel ni maa ngi fak yàlla comme na may respecté bërëb jàmmalaay ndax Seydina Limaam moo fi tëdd alayhi salaam noonu laay respecté place yi si kaw suuf yëpp ndax yàlla moo tiim fépp moo tax ma ne kon diine ji bu ñu ko contextualiser